mbokki amateur yi Gaston Production mi ngi leen di woo ci lamb ju rëy ji muy ameel le 4 avril 2025 à l'arène nationale. C'est la fête de l'indépendance. Kan moo fay daje Modou Anta dina fa dajeek Prince, mais combat bu mag bi diggante Ada Fass la ak Lac de Guiers 2 fan ngeen koy seetaane pay-per-view wido.tv connectel ci www.wido.tv lamb ju rëy bu leen ko kenn nettali. muy jaaro yi nga xam dafa baax ci wërsëg. mën a dimbali doomu aadama ñi nga xam ne ñoo nekk ci ay xat-xat ñi nga xam ni seen wërsëg dëgër na mënuñoo am dara. ngay liggéey xeetu jaaro boo xam ni maa ngi dégg naan jógee xaw naa tàng sëñ bi nag wàññi ko waaw xaw naa tàng dégg naa jaaro yi bëri na boo gis li mi ngi wane jaaro sama jaaro bi am na ci gaa yoo xam sax ndeysaan dañuy dem ba yegg seen kër teqati jaaro bi gis ay kayitu journal man maa ngi koy dégg sëñ bi àq jooju ndax jaaro bi ngay defar mën naa changer mbiru doomu aadama parce que dégg naa da nga koo mën trop. waaw suñ jën mbir yi moom yàlla daa dogal lépp loo dégg nit ñi di ci coow. boo ci bëggee liggéey lijjantil ba am ci secret bu wér. doo ko toog ak moom. jaaro moom mooy bii ma takk rek mooy bii may jëfandikoo. mooy bii ngay jëfandikoo. man am naa fulla ju toll ne lépp lu ma yor mu baax bala ma ko defal kenn. sax laa koy jëkk defal loolu mooy fulla waaye. xëy na it léeg-léeg. loolu mooy fulla ndongo daara moom kilifa mën naa nekk di defal nit ñu bari te fekk na mën na koo bañ a defal boppam sax. fekk na dafa nekk ci yeneen wala xëy na ay mbir jubóogoog yooyu waaye. man daal jaaro bi may liggéey ma mooy bii ma takk. mooy bi nga takk. waaw te man di ko takk xam naa ndax mi ngi doxam doxul. mi ngi doxam doxul macha allah. waaye képp koo xam ne daal liggéeyal nañ la ko. boole koog càngat yi war a àndal jox la ko nga koy jëfandikoo ba mat. bu say mbir soppeekuwut. bu la neexee nga ñëw ma delloo la sa xaalis nga delloo ma sama jaaro. wax nga dëgg wax nga dëgg ah loolu de engagement la moom. jaaro moom foofu lañ ci toll moom. jaaro moom liñ ciy liggéey moom amuñu ci sikk sàkk ci benn fànn. donc man li may waxaat mooy taal secret taal bi nga xam ne mi ngi ñi ñaa ngi koy coow rek sëñ Saliou it koo xam ne nii biram da daan dox fay kamaj benn da nga nekkoon artiste di way di dëgg ci ay boîte muy fees nga nekkoon jàngkatu xasaayit yëngu ci xasida yi ñëpp di la dégg nga jékki-jékki sa mbir ne kamaj dégg naa da ngaa yor secret taal boo xam ni bëri na commerçant yoo ko liggéeyal secret boo xam ni kooku liggéeyal mbiram day tàkk moom sëñ Saliou loolu lan la waaw loolu mooy li ma la wax léegi résultat rek man moom lépp lu may liggéey résultat rek laa ciy jaam est-ce que ginnaaw bi ma jaamoo yàlla suñu borom ba pare résultat képp laay jaam ndax problème mooy mënumaa nekk sëriñ di ñaan yàlla ba pare nekk ci Dakar gi dafa am ay sens interdit à cause de kii defaloon naa ko nangam gis ko kii defaloon naa ko nangam gis ko nga dem ba léeg-léeg ñibbi fa nga jóge woon sax mooy gën a yomb nga toog Dakar ndax da ngay am ruq yooyu jaar ak yudut jaar te loolu lépp xëy na manque d'efficacité rek moo koy waral waaye daal mbir yooyu moom moo xam koo xam ne da ngay doo say mbir da ngay tàmbali say mbir moo xam musicien boo xam ne bu bees la moo xam xama musicien bu bees lañ ko waaye musicien boo xam ne day doog a jóg waaw koo xam ne ay mbiram dafa doon dox ba ci yàgg mu taxaw wala koo xam ne da ngay yëngu ci wàllu mbooloo yoo xam ne da ngay soxla ku la taal say mbir wala ay bayraak yooyu loolu moom li ma lay wax rek moom nit moom boo nekkee sportif wala nga nekk moo xam làmb la wala jour waaw amal sa benn kele boo xam ne ku ñëw nga daan ko ci rek ku ne mën ngaa bëree mënoo bëre loolu bul ko lijjanti loolu mooy dëgg man nag yàlla damaa suturaal am na ci secret yoo xam ne am naa ci ay yoon yoo xam ne képp koo xam ne am nga chance ba mu liggéey ko ak yow foo nekk mën naa la faa fekk foo boo mën naa la faa wuy xam naa damay waaw jigéen ñi dañuy xëy di mer di la taajal ndékki di xam nga di la xeelu kër yi di tas di boy comprendre nga gars yi ne la watuñ parce que dëkk bi yaa ma gën a xam neexul te gars yi bu àndee stress ba pare boole kook mënuñoo yor kër gi day metti muy wàllu ngóora góor gu nekk ñaan nga yàlla deewaale ak moom waaw ndax wàllu ngóora sëñ Saliou yaa ngi def ay résultats comme ni nga waxee sànq waaw loolu yàlla dogal na ko moom waaw wàllu ngóora moom am nañ ci yoonu efficace yoonu gaaw yoon woo xam ne maanaam am nañ ci ay yoon sax waaye dafa am léeg-léeg ñi lay dikkal day am yoon woo xam ne moom ngay tàmba liggéey ba lu ci bëree bëri booy wax moom rek ngay cité waaw waaye daal am nañ ci yoonu efficace boo xam ne moom lu dul ki nga xam ne daf koo judduwaale kooku moom amaguñ ci xam-xam amaguma ci xam-xam waaye koo xam ne moo même bu deen da ngaa judd sax feragoo mu dal la bés bu ñëwee ci ñun mën nañ koo tàqaleeg yow mën koo tàqaleeg moom yow looy seet la gis ko wala say garab nga wóolu ça dépend am na yoo xam ne jërul seet bu sëñ bi bu kii ñëwee na la lii laa soxla loolu jërul seet kii ñëw ay mbiram lënt ko kooku moo jar seet waaye kii ñëw ne la soo biir bi day metti jox ko garab guy faj biir bi metti wala it mën nga koo xool ba xam lan diagnostiqué ko xool ba xam lan mooy metti biir bi lan mooy metti biir bi waaw
loolu ma la wax léegi mooy am na xeeti secret yoo xam ne foo ko dóor bomb la boo xam ne foo ko dóor day mokk waaw loolu moom dëgg loolu moo tax ma naan la am na yoo xam ne jërut seet loolu moom dëgg la moom léeg-léeg nag sa jot mën na laa may léeg-léeg nit ñëw ci yow nga xoolal ko wala sa sans dépend fi nga sa température fi mu toll wala yooyu waaye wàllu néew kàttan daal incha allah rabbi ñu ngi ciy liggéey ay secret yoo xam ne moom yu efficace la yoo xam ne yu doy waar la te ñi ngi ciy jëflante yi ñoom xam nañ ndax man lu mën di doon rek ci résultat bi laay dellu ci résultat bi ngay dellu ñi ñuy jëflanteel xam nañ ndax li ñu yor wér na wala wér waaw résultat de moo am solo waaw moo ci am solo mooy bu dee say kéet mat na ci lay gën a yombe moom li ñu lay defal moom baat ak tontu lay doon baat ak tontu incha allah sëñ bi baat ak tontu waaw loolu dépendre la ci man ci résultat yi rek ndeysaan waaw jërëjëf yaa ngi may wax sànq ne yow ku man résultat nga waaw te it man xam naa ci dara waaw ndax bu dee say kéet mat na moom nga ñëw nañu dañuy tukki dañoo bëgg a tukki waaye dafa amee jafe-jafe gàllankoor nangam ak sàngam am na ci mbir yoo xam ne jar naa seet am na ci mbir yoo xam ne jërta seet ndax li jërta seet mooy léeg-léeg nga yor secret boo xam ne foo ko dóor day màbb bomb lay nekk am na secret yoo xam ne foo ko dóor day màbb jërut seet jërut dara sëñ bi xam nga li ngay wax ni li sama xel lu tax mu dal ci man gis naa la du li may wax du écran bi tax waaye ku ñeme kurus nga kon boo ne ma résultat rek laa gëm dama koy gëm man suñ jenn mbaaru xam nga ne man mën na maa fanaan ci yittee doomu aadama allahu akbar waat naa ko Serigne Touba menn man dong laa xam ci Serigne koo xam ne mën na maa toog 10 heures de temps di wérdu ci kurus 10 heures de temps la ilaha illallah mën na maa toog 14 heures di wérdu ba 22 heures ci yittee doomu aadama waaye nag day fekk ki ngay liggéeyal xëy na ay yitteem toll noonu wala mu àgg ak yow foo xam ne mënoo koo gàntu ci dara wala moo yëkkati lu toll noo xam ne tey ay yitteem dana jar donte juróom-ñaari fan la sax danga koy def ci moom ndax maanaam jëmmi yaakaari doomu aadama moo woyofut képp koo xam ne dafa jël yaakaaram wéer ko ci yow ginnaaw yàlla man loolu dafa xaw a diis ci man mat naa soor waaw képp koo xam ne da ngaa weesu ay nit ñu bari jël sa yaakaar wékk ko ci man ngir ma ñaanal la yàlla war naa ci Serigne Touba man na maa def ci yow semaine boo xam ne saa bu ma xëyee ci yow laay xëy ci yow laay gont waaye loolu nag day dépendre ci nit ki may seqal loolu wàllu kayit yi tukkeeg yii moom lu yomb la ci jafewut ci man bokk jafewut ci yow xëy na lu la yomb lu nekk jafe na nit waaw lu yomb waay rek jafe na waay wala it koo xam ne dafa nekk bitim réew ay mbiram jafe moo xam amul liggéey wala mu soxla ay kayit surtout foofu sëñ bi existel foofu waaw Modou yi gars yi ñu ngi leen di nax rek këyit fii dugal sax xaalis ñu booleke la waaw am na ñoo xam ne këyit mën nañ ci départ ay millions war na yàlla bu ñu demee saa bu demee ñu résultat leen ñu ni jëflanteel la wala këyit a jafe wala sëñ Saliou yow da nga ci yor ay secret maanaam loolu mën naa doon ci ñaar yëpp mën ngaa daje koo xam ne peut-être amul efficacité bi ci wàllu liggéey mën ngaa doon yow koo xam ne say mbir dafa dëgër ba pare ki lay ñaanal xamut fan la war a jaar ngir yombal say mbir loolu nag bu ko xamee mbir yi lu yomb lay doon mbir yi liñ naan lu waaye xam rek mu yomb loolu mooy lasraar loo ci xam mu yomb wàllu këyit moom am nañ ci ay yoon yu bari lu ñuy liggéey waaye ñi nga xam ne seen mbir dafa dëgër dëgg-dëgg dañ leen a duggal xalwa dañ leen defal xalwatu sans dépend ci bu dee ay mbiram dafa xaw a yamamaay mën nañ ko defal xalwa ñetti fan bu dee ay mbiram dafa dëgër mën nañ ko defal xalwa juróom-ñaari fan boo xam ne mënu koo romb mbir lu waaye say mbir dëgër sa xalwa mënut a romb juróom-ñaari fan ci man waaw sëñ Saliou daal su ma déggee sa waxtaan dégg ko bu baax daa mel ni yow sa mbir ci ijaaba la gën a dox waaw maa ngi ciy góorgóorlu ci kurus la gën a dox maa ngi ciy góorgóorlu jërëjëf xam naa yéen gaa lu ñuy def léegi seet am na ci gaa yoo xam ni sax jërul nga leen ñaanal ci seet rek ci la seen mbir di doxee waaw ndax mën nga seet gu wér goo xam ne da nga ciy wax nit lu dul deñ waaw loolu moom jafewut seet sëñ Saliou seet bul wax loolu déet loolu li ma la wax léegi nit moom li jafe nit ñi am na ñum yomb sëñ Saliou seet yor naa ci ñeenti façon yoo xam ne benn bokku ci ak sa morom te yëpp day dox yor naa seet goo xam ne seetu rawxaan la bu ma la defalee li ma la defal pare rawxaan day ñëw sëgg sama nopp wax ma li may wax ci yow ma wax la ko allahu akbar kon ne waa làmb jeeg mbër yi war nañ la war a déglu nag seet it am na gu ñu wax ramlu waaw ramlu yi dañ ciy seet ramlu moom ci seet yi gën a wér la bokk bari nañu ko man sax ci dëkk bi ramlu moom yàgg naa dégg ramlu waaw moom la ñuy seetee ci suuf rek am na seet it am na koo xam ne ci ndox lañ koy def waaw ndeysaan seet moom wax dëgg yàlla ñi mën nañ ko lool dañ ci liggéey ba fii ba bitim réew am na ñoo xam nga réew mi léeg-léeg nga ñaanal leen te daanaka seetaloo leen duñ la sax gëm am na si ñoo xam ne seetkat lañ gën a gëm ci ñaankati yàlla waaw loolu mooy catu réew mi nag ndax Sénégal dañoo yaakaar naa seet moom ku ko mënul moom waaw loolu mooy catu fi ne nii lu bare léeg-léeg ni sama classe gi danañ jàng loo xam ne sax soxla wuñ ko nit ñee ko soxla rek ñu soxla nit ñee ko soxla waaye soxla wuñ ko seet moom daanaka li tax ñu def ci suñ temps jàng lu bare financé ci xaalis boo xam ne moo tax ñu am ci secret yu wér loolu moo tax ñu am ko seet moom ku ñëw di la ñaanloo
seet loola nga ne ko du ma seet daanaka li muy njëkk a wax mooy sëñ bi xamul dara non xam nga Sénégal te fekk na mbir yi bokkut xam nga nit mën a ñaan di am ay résultat te du mën a seet loolu laa lay wax sax xam naa ñu bari ñoo xam ne ñoom dañuy ñaan di am ay résultat te sama ay sëriñ la ñoo xam ne ñoo may jàngal lasaraar te ñoom duñ seet mbokki amateur yi Gaston Production mi ngi leen di woo ci lamb ju rëy ji muy ameel le 4 avril 2025 à l'arène nationale c'est la fête de l'indépendance kan moo fay daje Modou Anta dina fa dajeek Prince mais combat bu mag bi diggante Ada Fass la ak Lac de Guiers 2 fan ngeen koy seetaane pay-per-view wido.tv connectel ci www.wido.tv lamb ju rëy bu leen ko kenn nettali